إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله رب لا إله إلا الله nimbalooy faal yërmande faal doley biir ak bitey fala ilaha illallah fala ilaha illallah ni mari jaalooy faal law ma jaalo maam Seera Faal ari jaal nga jàpp góor faal sol koog leero xol ba fees faal muy bangeem fa laa ilaaha illallah fa laa ilaaha illallah fa laa ilaaha illallah faal fa laa ilaaha illallah fa laa ilaaha illallah faal laa ilaaha illallah fa laa ilaaha illallah mat boroom faal doon boroom Seera Faal yow mat boroom mu jëfeeñ faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso mu jëfeeñ faal njëkk a siiwoo. waaw di leen delloo siyaar di ñaan sama borom nangul ñu ko te delloo ñu yool bi. mu mel ni boobu ba léegi rek yéen a ngi ci liggéey bi. mel na ne étape yu bari xaw naa sori. waaye yéen a ngi ci finition yi mujj yi. waaw peinture bi de moom sama borom dogal na moom tàmbali woon nañ ko bu yàgg ba tey waaye nag fi mu toll nii moom cate na nag waaye desandi na waaw ndax bâtiment yi moom biir yi noppi na ñu ngi ci porte yi ak fenêtre yi mbaar yi tamit biir yi noppi na biti yi noppi na tamit. nga xam ne daal ay finition yu ndaw ndawaan ñoo ci des maanaam daal li ëpp solo ci liggéey bi moom wàllum peinture à huile moom moo ci desandi daal waaw. peinture à huile bi war a dem fan noonu. waaw maanaam porte yi dafa war a am peinture à huile fenêtre yi am peinture à huile ku ne xam ne ginnaaw bâtiment yi am na ay toilettes yooyu biti gi dafa war a am à huile mooy miiru extérieur bi ak miiru ginnaaw bâtiment yi it nga xam ne foofu karawuñ ko. dañ ko war a def à huile bandé ko parce que bu fekkee ne dañ ko bàyyi noonu ak peinture blanc bi rek day gaaw a taq te ku wax daara wax dongo ku wax dongo it wax maanaam tilim ndax noonu la daara baaxoo moo tax ñu bëgg koo sécuriser bëgg koo peinture à huile mu gën a kii daal gën a mën a set waaw. mu mel ni fan yii yéen a ngi toll ci porte yi ak fenêtre yi. waaw ñu ngi toll ci porte yi ak fenêtre yi bâtiment bu njëkk bi lañ tàmbali nii. nga xam ne li ci des si ay porte ki fenêtre moom daanaka bareetul buñ ci xëyee suba moom rafet nañ jort ne dana àgg rafet nañ jort gannaaw ëllëg incha allah bi ci bâtiment bi ci digg bi ci la ñuy xëy bu soobee sama borom. mu mel ne mbokk taalibe yi ñu ci bari ñu ngi ci koor gi waaye sëriñ bi daa joxe ndigal fii ne ñaar yëpp mën naa dox yéen ngeen féete fii ci njëwriñ général Omar Seck ak maam Cheikh Ibrahima Fall ngeen ànd ak moom ci liggéey bi boobu ba léegi. waaw moom comme ni ko sëriñ bi di waxee rek. ne Cheikh Moustapha Fall fële dafa maa wax ne Mamadou damay dégg murid di sikar naan sëñ bi kamal nga nee na bu leen neexee sax ñu wax ko ci wolof mooy kamal nga mooy mat nga mooy maanaam am nga lépp sëñ bi day mën a ne fii ne fële loolu lépp ci sëriñ bi la koor gi day dox peinture bi dox karo yi dox loolu nag maanaam darajey sëñ bi la waaw moom nag ñun ñu ngi ci maanaam peinture bi ñu ngi ci jaajëfal Seydina Omar Seck mi nga xamante ni maanaam sëriñ bi moom la dimbali teg ko ci loxoom ak karo beeg lu bari ci liggéey bi maanaam mënuñoo lim lépp ñu ngi ko ciy jaajëfal di ko ci maanaam ñeewante nag lool moom yërëmtuwul waaye nag murid yi yërëm nañ ko ndax ñun ñi mu seqal liggéey rawatina ci wàllu peinture bi nga xam ne fi ñuy wax ak yow peinture bi des na
te lu tolloog 12 millions demagum na ci ku koy séq ak moom rek am na maanaam ñeewante goo xamante ni war naa dox sa diggante ak moom bu fekkee ne dara mu ngi yëngu sa xol bi waaye nag moom yërëmtewul luwul te it yemul ci indi peinture rek ndax ñun ñi murid yi ne fi am na lu mu ñuy dimbalee ci loo xamante ni maanaam ñu ngi ciy jëfandiku waaw ndax dañuy tàngal café dañuy xëy di naan fonde café ko wax suukar murid yi ñenn ñi dañuy jógee ci barab yu wuute di paas moom lu ci bari loo xamante ni daal mu ngi koy def te kenn mënta wax lépp moom gàcce ngaalaama daal waaw. mel ni sëriñ bi day faral di wax ni maam ndigal fu mu la yabal rek. moo la fay jiitu. waaw boo xoolee loolu alors maam Serigne Fall wane nañ yoon woowu. waaw loolu lu ama am la sëñ bi moom fu mu la yabal moo la fay jiitu waaw moo la fay jiitu waaye nag sëriñ bi du ngem ko amul fit maanaam am na ci loo xamante ne engagement personnel lay doon ba noppi nag sëriñ bi doog a pëtaxlu ci loolu maanaam seen amar mi man su ma yeboo ne daa am fit day am loo xamante ni da koy engagé ba noppi sëñ bi doo ko ci fekk si waaw maanaam nag ragal du jam guy te moom ragalul waaw ragalul. comme kàddu yu tàggatoo rek. nga fàttaliwaat tur yi. waaw ñu ngi leen ñu Mamadou Ndongo la ñuy wax Mamadou Ndongo waaw nekk jëwriñ ci daayira Pentecote Maam Serigne Fall yi ba tey it kër Sëñ Tuubaa gi murid yi fi nekk di ko wattu ci lañ bokk ci lañ sëriñ bi boole ba tey it natt nu doon seen jëwriñ loolu it maanaam ñu koy xamal murid yi maanaam ne murid yi moom léeg-léeg dañuy gis murid boo xam ne day taxaw nii rek ñu yaakaar ne amul dara bari na ñoo xamante dañu fiy fekk yaakaar ne ay ñuy taxawaal nii rek yàgg nañu fekk ci kër gi waaye mënuñoo xam ne ñun am nañ métier sax boo xamante ni ñu ngi koy doxal di ci kii barabu Maam Serigne Fall bi bañ koy peinture ñoo murid yi ñoo ko àndoon jannatul maxawaa ba ci héliport ñoo ko àndoon ak murid yi yaa ngi dégg liggéey bii it ñoo ko ànd ak murid yi di ñaan sama borom may ñu jébbale ko suñu am ni moo mel ne jébbale ko ba jébbale yeneen i liggéey yu wuteeg yii ci barke Cheikh Moustapha Fall Fallilu te kenn bañ a manqué kenn bañ a wopp ci barke Cheikh Moustapha Fall maa ngi tub baax nag ci kaddu yu doye di ndax wax ñëpp di la déglu daa xaw a jafe ñu ngi tub baax nag di jégalu. jàpp góor faal sol koog leeroo xol ba fees faal muy ba ngeem fa laa ilaaha illallaah fa laa ilaaha illallaah fa laa ilaaha illallaah day taala barakaatu ginnaaw ba nu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam di sant suñu yaakaar gi Seexuna Ahmadul Xadim di ko jaare ci Maam Serigne Fall Lambaye Mouridina di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké ibnu Serigne Bassirou suñu borom yàggal ko fi lool te man na koy wér di ko ñaanal taalibeem bu tedd bee di suñu am di mu suñu Moodu Mbenda suñu borom doole ko yàggal te man na koy wér di ko ñaanal mboolem kilifa diine yi di sant bu baax di gërëm général mi nga xamante ni macha allah ba mu jàppee ci liggéey ba léegi kenn ku ne gis na moo ngi dox waxuma la dox waaye day naaw yal na taxawaay bi yàgg barke Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam lépp lu leen nag lu aw fitam ak ngorom ak mbaaxam ak bëggal ñu tawféexi sëriñ bi rek waaw ba yàlla dox ba électricien bi wàllum bilan bi muy devis bi tegu ci loxoom sëñ Ngondo Fall jox ko bi ma ko defaree ba noppi mook alali Maam Serigne Fall gépp ànd liggéey bi man mii bokk ci alali Serigne Fall bi ndax mbooleem bâtiment bu leen sëriñ bi jox rek yàlla defe noonu maa ko installé muy mbaar mee ca janantu Mahwa yàlla dogal la maa yor wàllu installation ba am na lu ca des waaye bëreetu fee ca kees maa yor wàllu installation ba moo ngay dox kenn ku ne xam na fu mu toll salle bee ñu fi bëggoon a def it yàlla dogal sëriñ bi arrêté loo ñu ko ñëwloo ñu fii ci liggéey bu tedd bi nga xam ne daa bëgg mu yegg ba mu jébbal ko sëriñam mu tedd ba yàlla dogal mu ne ko bay lépp te ñëw jàpp ca liggéey ba mu ñëw ak ndooleem ak pësséefam ak alali Serigne Fall gépp ne ci waar bi kenn ku ne xam na fi mu toll léegi ñu toll nag ci wàllu électricien bâtiment bi ñu toll ci wàllu appareil nag di appareil yoo xam ne ay qualité la ay nouveau modèle la installation bi installation encastré moderne la dañ koo defal ay départ yoo xamante ni néeg bu nekk am nga sa 3 départ muy départ prise yi départ lumière yi ak départ clim yi ñu partagé ko nag ba nga xamante ni du am benn loo xam ne ay sofe lay doon
wala mu nekk courant boo xam ne dafay bañ a ñëw normal. muy coffret yi bâtiment bu nekk am nga 4 coffret bâtiment yu mag yi 4 coffret yi coffret bu nekk daa coiffé 5 néeg yi boo xoolee ay salle la ak benn bu ndaw ak moo jëm ca mbaar ma ndax alimentation bi daa jóge ca nis ba mooy fa alimentation générale boo war a ñëw foofu ay 4x6 lañ fa def armée mu ñëw dugg ci benn coffret jën dugg fa beneen coffret jóge fa dem ca mbaar ma kon dèjà kon fi am nga 4 coffret ak 2 ca mbaar ma muy 6 coffret 6 coffret yooyu nag li leen di occupé ba nga xamante ni courant bi day nekk dans la norme am ay protection yu doy am sécurité loolu moom lañ def ci bilan bi nu jox général ak appareil yi nga xam ne mooy prise yi mooy contact yi mooy lampe yi mooy ventilo yi leen lu nekk toll ci lim boo xamante ni rëy na rëy goo xam ne ndax bâtiment bi daa rëy bari prise bari contact bari lampe bari ay ventilo yi rek 50 ventilo la benn bâtiment bu ne waaw kon loolu nekk na nombre boo xamante ni faw débit bi xaw a demee noonu te ay qualité lañ wët ndax boo xoolee li jëm ci wàllu protection yi ay le grand lañ wët muy modulaire yi muy différentiel yi muy palafoudre yi muy secteur yi yooyu yëpp ay nouveau modèle lañ wët waaw disjoncteur bay dem fële sax le grand la yëpp ay le grand la kon loolu mënut a nekk lu yomb mënut a nekk it loo xamante ni day ñàkk bañ a seer tuuti ba tax na sax quincaillerie bi muy ki ñuy fournisseur bi def na ci tawféex bu baax ndax leen lu nekk lu mënut a ñàkk rek lañu bindal li mënut a ñàkk ndax xam na fi mu jëm xam na ne Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal di talib Sëñ Tuubaa la kon loolu day seet li mënut a ñàkk rek mu def ko loolu moo indi bilan bi xaw a toll foofu te dañuy général moo ma yàq ci yàgg naa koo liggéeyal maan ma del seet li gën ñu di ko def ndax ki gën la ñuy liggéeyal ki liggéeyal gën nag da ngay seet li gën rek nga def ko yam si ñëm suñ bunda mbenn la ñuy liggéeyal te Sëñ Tuubaa lay liggéeyal kon dañuy seet bagage boo xam ne dina méngoog jamono méngoog ñi fiy nekk mu am confort ndax ay taalibe ñoo fi ne ay gone fii nekk kon war naa may protection looloo tax fàttewuñu teer ndax teer day protection boo xamante ni bu nekkee ci prise bu la courant bi bëggoon a mas automatiquement day dem sur le terre fàttewuñu palafoudre tey neutre Senelec bu déboîté woon palafoudre boobu day indiwaat courant bi normal sans accident ak ay modulaire différentiel yoo xamante ni day détecté wu mboolem masse bu mu gis automatiquement day détecté wu danaa yow kat war nga couper automatiquement xam ne masse boobu il est que muy lorkee moom day protéger nit ki waaw appareil boo xamante ni laaj na ko pour protéger nit ki rek def nañ ko ci ndax loolu mooy li war ci installation yu bees yu nouveau modèle yi waaw loolu daal mooy li nga xamante ni ci wàllu étape ndax bi fi alalu Maam Cheikh Fall ñëwee di ngi tàmbalee ci karo bi buñ jógee ci karo bi gis nañ peinture bi gis nañ électricien bi gis nañ wàllu plombier bi te lépp xaalis la te lépp bilan la te nag lépp mi ngi jëm ci wàllu jaayante rawatina mbokki murid bi di wax ne maam li liggéey bi Cheikh Fall la te ni nga ko faral di wax rek kii defal ki gën da nga koy defal li gën kon nga soññi mbokki taalibe yi nga xamante ni rek naka doolee jën ndox bu nee général di mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo koy yónnee seen addiya nga soññi waaj ñooñu xam ne liggéey bi day doog a door rek waaw moom danaa dégg mu naan tàmbali moom yomb na waaye yeggale moo jafe te noo toll ci yeggale gi fi ñu toll nag muy wàllu courant wàllu sanitaire yi dem ci salle de bain yi ak karo yi nga xam ne daanaka li des bëreetut kon loolu wares na cee gën a góorgóorluwaat ba yeggale ko ndax yegg gi mooy suñu ndam mooy mbégam suñ Modou Mbenda ndax saa su ne day laaj fu liggéey bi toll kon war nañ koo mën a jaayante matal ko mu taw feexe jébbal ko liggéey bi mu ànd ak koor gi ndax loolu mooy li nga xamante ni mooy suñu ndam ñun ñëpp kon war na noo mën a jaayante futtee ko waat góorgóorluwaat moom mii wur na Cheikh Rafal bi ñu ko joxee devis bi dane sa oto dama koy jaay fi mu ne indiwut oto bi xam naa ma ngi ci lijjanti yooyu ngir jaay ko lim jot am mu wéef ma ko ne ma nan tàmbali kon kooku fit yu mu yor ak njàmbaar gi mu yor képp kum seqal liggéey bi rek war ngaa yor fit woowu war ngaa yor jàmbaar googu te xam ne suñ bopp rek la ñuy liggéeyal suñ mag moom li mu am na ko ba noppi ñun suñ bopp la ñuy liggéeyal waaw te jël lan wax lu waaye jëful rek doo ko jël kon nan góorgóorlu waxada yi góorgóorlu ci compte yi génn lépp jëmbal ko sëriñ bi ndax moo ñuy jariñ tey ëllëg bu nekkee ca compte yi moom dafay maxee rek kon nañ ci góorgóorlu rek loolu rek mooy li am solo di sant nag daayira bi nga xam ne mooy daayira Dia Udóor yi nekk fii Touba njiit li Sëñ Xaadim Diop di njiital électricien yi nekk fii Touba ak waa association bi xam ne saa suñ tollee ci liggéey rek dañuy ñëw jàppale ñu saa suñ demee ba liggéey bi toll foo xamante ni
daal laaj renfort dañuy ñëw jàppaliñ ci liggéey bi ba liggéey bi fi am lu bëree bëri muy monter boîtier yi muy passer fil yi muy appareil yi war a ñëw ñu war koo monter fu ñu ci toll rek dañuy ñëw jàppaliñ ci kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm waaw di bëgg lool alhamdulilah.